أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu mbokku jullit yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ko suñu jaamu yàlla ba nga ci yàlla subhanahu wa taala dégg ñu su ko defee ñu ñëwaat si moom bi nekkoon rek ni al ajuma umra mi ajuma ak umra si lañ nekkoon ñëw ba si fii tahrib fi al ajji wal umra wa tarhib bi tarhib ñu waxoon ne ñu jiitu ne aj ki mu war mooy ki nga xamante ne li jiitu si moom mooy day nekk jullit al islam bi si topp mooy la al aqlu day nekk borom xel ñetteel bi mooy al bulugh day doon koo xamante ne comme mesure lay doon beneen bi mooy al istitaa koo xamante ne am na kàttan bi kàttan lépp dañuy laaj am na ko waaw su ko defee rek si loolu la nekkoon ñu bëgg a ñëw rek si aj dëkk dafa am ñetti façon aj am nga bu ñuy woowee al ifraat beneen bi ñu nekk al qiraan beneen bi wa tamattu ñett yooyu ñetti façon aj yooyu ñoo am bi al ifraat mooy nit ki aj ci rek jublu si aj rek bu dee nag al qiraan mooy mu jël al aj wala umra mu boole ko boole aj boole umra wala wa tamattu mu jiital la xamante ne mooy umra waaw su ko defee rek ñett yooyu la war a ñëw si taxay si ñeent at bi mu yéene aj bi mu war a def su ko defee rek di ñëw tey incha allah mooy ngir xememloo fii tarhiib fil aj xememloo ba nga xamante ne fil aj wal umra si aj ak umra wa tarhiib ak ragal loo ba nga xamante ne min tarkihima dafa bàyyi nga xamante ne mooy aj mu ne laqad ragat sharia wa laqad ragat sharia fi haatayni al ibadatayni al azimatayni wa xassa ala fi'lihima wa daa ila dhalika bi asaliba mutanawwi'a wa adruhu min bayanin mukhtalifa mu ne xemem sharia dafa xemem loo si ñaari jaamu yàlla yi yu màgg yi mooy lan al ajj wal umra mu ne wal xas bu ñaax ala fi'lihima mooy lu jëfee ko dëgg wa da'amu woote ila zalika si
ay méthode mutanawwi'a ay méthode yoo xamante ne yu wute la wa adru ay xeet yoo xamante ne min bayaani ngir leeral muxtalifa wute bi nga xamante ne moom moo am min zalika si loolu nag qawluhu sallallahu alayhi wa sallam yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalul a'mal iman billahi wa rasulihi summa jihad fi sabilillah summa hajjun mabrur moom yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii gën si jëf yi mooy iman billahi nit ki gëm yàlla mu ne wa rasulihi gëm ka xamante ne mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne topp tamit suma jihaad fi sabilillah mu jihaad def ko si yoonu yàlla ngir yàlla rek tax li si topp mooy lan mooy suma hajjun mabrur ak hajj bu nangu mu ne yooyu mooy jëf yi nga xamante ne mooy jëf yi gën moom la yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ngir xekkam loo jàmm bu gën a góorgóorlu ba leen aji Makka wa qawluhu waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam man hajja haadal bayta falam yarfus walam yafsuq mu ne xaraja min zambihi ka yawmin waladatuhu ummuhu moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne aj na si néeg bii haadal bayta mu ne aj na si néeg bii mooy Makkatal Mukarrama mu ne falam yarfus walam yafsuq mu ne sa doo def noonu affaire kàccoor wala def wala affaire caaxaan mu ne su boobaa rek mu ne xaraja min zunuub mu ne dana génne naa ma ne su ñu liggéey ay bàkkaar mu mel ni comme yaayam ni mu jugee ni mu setee ba nit loolu lay setee da nga xamante ne mooy si bàkkaar képp koo xamante ne kenn naan aji Makka jël salaata ne dana set wicc comme ni kaw lay jël jugee woon wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam mu ne al hajju mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna mu ne aj bu nangu amul benn payoor bu dul nag nit ki dem àjjana directement yéen salaata ne aj bu nangu jërëjëf bu fay mooy lan mooy yàlla jënd rek di bëgg laa xam ne mooy àjjana wa qawluhu moom yéen salaata mooy la nekk jihaadul kabir wa daif wal mar'ati al hajju mabrur mu ne jihaad bi moo xamante ne bu mag la wa daif wala boo xamante ne bu lott la bu amul kàttan mu ne wal mar'ati ak kanama ne mooy jihaadu jigéen mu ne al hajju mabrur mooy aj bu nangu wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam waxaatani al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma wal hajju mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna yan saa nee na diggante aj ba aj wala diggante umra ba umra al umratu ila al umra diggante umra ba umra mu ne kafaaratu dañuy kafaara ñu ne li ma baynahuma li nga xamante ne moo nekk si diggante yi si ay ñaawteef yàlla subhanahu wa taala da ngay effacé soo demee umra ba beneen umra diggante boobu ñaawteef boo def rek moom yàlla subhanahu wa taala da ngay effacé da ngay kafaara mais nag wala hajjul mabrur waaye aj bu nangu nag mu ne laysa lahu jazaa'un illa al-janna mu ne amul benn payoor bu àjjana kama dhahaba min tahtihima mooy comme ni mu ragalee ka nga xamante ne dafa bàyyi bañ a def aj ki nga xamante ne am na kàttan bi am xaalis bi lépp a taxaw wala ñu taxaw wala avion taxaw wala moom moto bu dem fa wala am vélo bu dem fa wala bu dox sax bu dem fa waaye nag mu gàttal boppam moom wala yëpp saa nee na man lam tasibhu haajatun zaahiratun aw maridun haabis aw namarun min sultaanin jaa'ir mu ne walam yahud falam yamut ila shaa yahudiyan aw nasraniyan moom yéen salaata mu ne képp koo xamante ne teewu ko benn aaju bu feeñ amul benn aaju boo xamante ne aaju bu feeñ moo ko tee man lam taxsibhu haajatun zaahiratun boo xamante ne teewu ko benn aaju bu feeñ teewu ko mu ne aw marid wala ak feebar boo xamante ne feebar boobu moo ko téye ba mënul dem
bañ a dem mu ne bu dee loolu amul wala mu yàqut sa demul aji ji mu ne bu boobaa da nga dee rek doon la nga xamante ne mooy yahud wala nasaraan mooy da nga dee doon yahud wala nasaraan waaw boo xamante ne dara téewu amul buur bu ñëw bu ko téye wala amul fer bu ko téye mu am kàttan ni am alal amul lépp bañ a dem mu ne kooku da ngay doon yahud wala mu doon nasaraan mu wax ne wa qaala aliyun radiyallahu anhu aliyun radiyallahu anhu mu ne man malaka zaadan wa raaxilatan tuballighuhu ila albayti llahi alharam walam yahud fala alayhi an yamuuta yahudiyan aw nasraniyan moom aliyun mu ne man malaka képp koo xamante ne am na zaadan yóbbal mu ne képp ku am yóbbal wa raaxilatun wala mu am loo xamante ne da koy war mu doon avion wala mu doon oto wala mu doon vélo wala mu doon moteur ça dépend distance bi nga nekk rek di nga def kaaba bi mu ne kooku de mu ne loo xamante ne mën na ko yóbbu ba si kaaba gi ilal baytillahi alharam mën ko yóbbu si kaaba gi waaye nag wala mu yàqut mu daal di bañ demul aji ji mu ne fala alayhi an yamuutu yahudiyan aw nasaraan mu ne kooku nag dee doon yahud wala nasaraan wa dalika li qawlihi taala yàlla subhanahu wa taala moo ne wa lillahi ala nnaasi hijjul bayti man istata ilayhi sabila waaye nag wa man kafara fa inna allaha ganiyyun ala alaalamin moom yàlla mu ne ñeel na leen nga xamante ne mooy nit ñi ñeel na leen fu ñu def aji koo xamante ne am na kàttan waaye nag mu dem aji fa xamante ne mooy si néegu yàlla bi waaye nag mu daal di bañ mu ne si boobaa rek fa inna lahu ganiyyun mu ne kooku rek yàlla daf ko doy yàlla subhanahu wa taala am na kàttan anil alamin si la nga xamante ne mooy jaami wala yàlla ku am ne la anil alamin mooy si jaami kon képp koo xamante ne am na kàttan da nga war a def aji am kàttan mooy am alal ji am lépp su boobaa aj farata la si yow mu ne wa qaala Umar radiyallahu anhu mu ne laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadihi al-amsar fa yanzilu kullu man kana lahu jiddatun wa lam yahud mu ne fa yadribu alayhi jizyatan ma hum bi muslimin moom Umar radiyallahu anhu mu ne xëy naa woon naka def xamamut mu ne dama xëy woon muy yónni ab waaye boo xamante ne mu dem xool si waa Ansaar mu ne fan yan si mu xool kullu man kaana lahu jiddatun mu ne képp koo xamante ne am na kattan mu daal di xool ku am kattan waaye nag wala mu yaxut waaye ku aji ji mu ne nag si boobaa di daal di jël la nga xamante ne mooy benn jizya mooy ñu jël impôt si moom mu ne maa hum muslimin parce que moo nekk jullit maa hum muslimin mu ne si boobaa dañuy jël si moom la nga xamante ne mooy jizya mooy impôt ñu daal di koy jël si moom su boobaa ñu daal di ñëw si fii ruknil awwal min arkaanil hajji wal umra mooy ponk bu njëkk si arkaanul hajji wal umra su bàyyi benn ponk aj benn ponk nga bàyyi ko su boobaa sa aj yàqu na waaye nag ki nga xamante ne dafa bàyyi li nga xamante ne al mu mbaw aw li nga xamante ne dafa war su boobaa dafa war al waajibaat bu ko bàyyi si aj su boobaa da ngay rendi da ngay tuub deret su amul kàttan pour tuub deret na oor fukki fan ñetti fan la oor sa màgg juróom-ñaari fan yi soo ñëwee nga daal di ko oor waaye bu dee nag da nga bàyyi sunna nag su boobaa bàyyi nañ ngeen lu bëri waaye nag du jar day da ngay rey dara wala lu war di ko ooral ñu daal di ñëw fii ruknil awwal min arkaanil hajji wal umra mu ne arkaanul hajji wal umra lil hajji arbaatun arkaan wa hiya mu ne aj am na ñeenti ponk mu ne al ihraam wa tawaaf
والسير والوقوف بعرفة mu ne bi njëkk mooy al ihram mooy armal mooy kooku bu njëkk bi si topp mooy ak tawaaf mooy wër kaaba gi beneen bi mooy ak sa'yu mooy def diggante Safa ak Marwa beneen bi mooy wal wuquuf bi Arafa mooy taxawaayu Arafa boobu ñeent yooyu boo si bàyyi rek xamal ne sa aj yàqu na waaye tey nag da ngay yeggale ak bi mu ne falam sakata minha ruknun la batala al hajj mu ne képp koo xamante ne batal na benn si ponk yooyu rek xamal ne ajam yàqu na waaye nag walil umrati salaasa arkaan waaye umra nag ñetti ponk la am moom umra bi si njëkk mooy al ihram wa tawaaf wa sa'y mooy na armaal beneen bi mooy na tawaaf wër kaaba gi beneen bi mooy wa sa'y nga daw diggante Safa wal Marwa mu ne fala tatimmu illa biha mu ne fu mat dudul la matal yooyu yëpp mu ne al ruknu awwal min arkaanil hajj wal umra mu ne kooku bu njëkk si aj te kooku aj wala umra mu ne al ihram mooy armal mu ne wa hiya niyyatun duhuli fi ahadin nusikayni mooy nit ki yéene dugg si jaamu yàlla si benn si ñaar yooyu mooy al aj wal umra mu ne al muxaaladati na daal di koy lënkale li tajarrudi na daal di lënkale li tajarrudi mooy bañ a sol yére boo xamante ne yére bu ñaw la nga daal di rafle si yére ba nga xamante ne yére bu ñaw la wal talim wal talbiya am di def ay labbayka mu ne yooyu mooy li nga xamante ne mooy rukn yu njëkk yi mu ne wala wul waajibaat wal sunnanu wal mahzuura mu ne am na ay waajibaat comme aj am na ay sunna am na ay mahzuuraat yoo xamante ne ñu tere la mu ne nag yi nga xamante ne soo ko bàyyee war na la yow nga daal di tuub deret ci lay ñëw yi mu ne al waajibaat mu ne al muraad fil waajibaat a'maalu llati law turika ahaduha mu ne la wajada ala tarkihi damun aw siyaamun asratun ayyaamin in ajaza min damin anil dam mu ne li dina ma si waajibaat mooy jëf li nga xamante ne képp koo xamante ne bàyyi na ko rek mu ne benn si ñaar yooyu mu ne dana war si yow nga daal di tuur la nga xamante ne mooy deret mu ne pour wala soo tuur deret nga daal di oor fukki fan mu ne in ujiza an dami bu dee da nga lott ngir tuur deret mu ne wal waajibatul ihraamu salaasa mu ne waajibaat si armaal mu ne ñett la mu ne al ihraamu min al miiqaat da daal di armaal si miiqaat bi mu ne beneen mooy at-tajarrudi min al muhiit da daal di naqare si yére bu ñëw beneen bi mooy talbiya da daal di def ay talbiya labbayka allahumma labbayka mu ne al ihraamu bi njëkk mooy al ihraamu min al miiqaat da daal di armaal si miiqaat mu ne وهو المكان الذي حدده الشارع الإهرام عنده بحيث لا يجوز تأدية بدون الإهرام لمن كان يريد الحج أو عمرة mu ne mooy place bi nga xamante ne charia dafa mu ne dafa limité mu ne inda bi xaytu laa yajuz mu ne waroo ko jéggi bi duulil ihram lu dul nag armal ba pare li man kaana yuridul hajja wal umra képp koo xamante ne bëgg na aj wala mu umra mu ne qaala ibnu abbas radiyallahu anhu mu ne waqata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ahli almadina Zul Xulayfa mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ne waqata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jour ñi nga xamante ne ñoo nekk Médine fi ñu war a seen miiqaat fi ñu war a armaale mooy fan mooy Zul Xulayfa Zul Xulayfa mooy jamono ji léegi ñoo ngi ne Abaarul Ali
mooy suufu lay fa foofu ñi nga xamante ne ñooy def aju Màkka njëkkee Médine ba pare ku dem Màkka ñoom bu ñuy dem seen mbiri ak fi nekk mooy suufu lay fa mooy amaane Ali foofu la ñuy taxaw daal di julli farata wala naafila ñu daal di si ginnaaw boobu rek si la ñuy armal doomu yéene la nga xamante ne mooy seen nekk mu ne ba ahli Saam ñi nga xamante ne ñoo nekk Saam mu ne ñoom seen ñi at mooy Juhfa nag mooy rabi jamono ji mooy rabi mu ne ba ahli Najd ñi nga xamante ne ñoo nekk Najd seen ñi at mooy Qarnul Manazil jamono ji toll nii mooy ak Saylul Kabir mooy jamono ji toll nii mu ne ñi nga xamante ne mooy ahlul Yaman ñi nekk Yaman de seen miiqaat mooy Yalamlam mooy Saadiya jamono ji mooy Saadiya Yalamlam mu ne xaalatuhunna lahunna liman adaa alayhinna min hayri ahlihinna liman kaana yuriidu l-hajja aw l-umra mu ne képp koo xamante ne yaa ngi nekk foofu sa Médine wala nga jóge fenn ñëw Médine mu ne kooku de war na nag almaale fa nga xamante ne mooy Juufu Layfa mu ne képp koo xam ne bu gën a aj wala mu umra waaye nag fa man kaana duunahunna fa mahilluhu min ahlihi wa kazalika hatta ahlul makkata yuhilluhu minha mu ne nag ki nga xamante ne nekkul Médine moo ngi nekk boobu dafa war a armal comme ki ne nekk nekkul Médine moo ngi nekk diggante Makka moo ngi nekk diggante Médine ak Makka si diggante boobu kooku fi mu nekk foofu lay armale wala ki ne nekk biir Makka de si biir Makka foofu lay armale mu ne atajaddudi minal maxiit mooy dafa war a raflewu kii armal dafa war a raflewu si yére bu ñu ñaw warul sol comme yére yi ñu sol nii déedéet warul sol loolu dafa war a may rek armal mu ne falaa yalbisu muhrimun sawban wala xamiisan wala burnusan wala yaqtamal bil amaama wala yaqattir ra'sahu bi shay'in abadan kama la yalbisu kuffan wala xizaan li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki nga xamante ne dafa war a armal mu ne kooku ne falaa yalbisu warul sol al muhrimu bi nga xamante ne aji armal la mu ne sawban yére boo xamante ne waru sol yére wala xamiisan waru sol chemise wala burnisan waru sol manteau wala yaqtamal bi amaama waru kaalawu ak kaalawu daal di kaalawu déedéet mu ne wala yuhakkim ra'sihi waru muur tamit boppam mu ne fi seen abadan si dara waru ko def tamit ba faw ba at bi jeex waru ko def mu ne kama la yalbisu waru sol xuffan wala hizaan waru sol daal boo xamante ne tolluwaay daf lii ba si kaw waru sol tamit bott bi war ko sol mu ne ki nga xamante ne dafa armal li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam si wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yalbisu al muhrimun sawban wala amaima wala saraila wala baraa'in nisa wala xafaaf illa man yajidu na'layni falyalbis kuffayni walyaqta'huma al asfali ka'bayni mu ne leen salaatu mu ne ki nga xam ne dafa armal mu ne warul sol warul kaalawu warul sol jiin warul sol la ma dem mooy manteau warul sol dàll illa lu dul koo xamante ne amul ay dàll si boobaa dàll yi mu sol da koy daga ba mu toll xamante ne si suufu ka'bayni suufu tànk yi mooy suufu déggoo bëtu tànk yi foofu da koy day daga daal ba mu toll ba daal di toll foofu si boobaa mën na ko sol talbiya nag mooy labbayk ko mooy li ngay wax mooy wa hiya qawlu labbayka allahumma laka labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka mooy labbayka allahumma laka labbayk mooy wuy si naa la yow yàlla ab wuy si waaw mu ne labbayka wuy si naa la yow yàlla la sharika sa wala bokkaale yow yàlla subhanahu wa taala
mu ne labbayka wuyu si naa la yow yàlla dafa la bokkaale si sama wuyu si man yàlla subhanahu man dafa la bokkaale si sama wuyu si mu ne inna alhamda ñenn la nga xamante ne mooy sant yow yàlla subhanahu wa taala wal ni'mata ak xëral mu ne la ka ñenn la mu ne wal mulku mu ne nguur bi ñenn la yow yàlla mu ne laa sharika laka waaye dafa la bokkaale si dara parce que lii da lay doon mooy baatu laa ilaha illallah baatu tawhid la parce que wéetal yàlla subhanahu wa taala mu ne loolu nag yaquluha al muhrimu inda suu'i fil ihram mu ne loolu da koy wax naa ne dafa almaan su duggee si la xamante ne mooy su almaanee rek dafa la commencé wax jooju waxuma bi ñu ñee xaalis dafay ba si biir xaalis ba def mu ko def mooy da nga war a commencé wax may la may ko boobu mu ne lam yatajaawazuhu mu ne fi jéggi wa yustahabbu mooy soppale takraaruha mu daal di koy takraar daal di koy wax di ko répété mu ne war a am sawti ak mu daal di yëkkati voix am si kaw de mu ne wa tajiduha mu daal di beesal tamit inda kulli manaasiba min nuzuulin aw rukuubin saa yu wàccee wala mu yëg si dara rek mu ne si boobaa dañ bëgg mu koy faral di ko takraar di wax rek mu ne aw iqaamati salaat wala mu daal di julli ba pare su boobaa nga tàmbali waat labbayka allaahumma labbayk naka tàmbali ko wax ñu labbay boobu rek mu ne aw faraa'in minha wala mu dem ba def dara positif su boobaa nga war a def mu ne aw mulaaqaati riqaab wala mu daal di daje kanam ba nga xàttal waxtaan tuuti su boobaa nga tàmbali waat naka ma ne ma yow rek waaye nag sunna yi la ñu ñëw incha allah mooy hiya al-a'maalu allati law tarakaha al-muhrim la yajidu alayhi fiha damun walakin yafuutuhu bi tarkiha ajrun kabir mu ne sunna yi nag mooy jëf li nga xamante ne soo ko bàyyee du jar na daal di tuur la nga ne mooy dee waaye nag fàtt la nga xamante ne mooy ngëneel fayoon bu rëy fàtt ko waaw xam naa ne wax bu jot la ñu ñëw si ñaar rek mooy ay iktisaal fil ihraam dara di sangu waaw soo na day sa bopp rek daal di ihraam daal di laab daal di nga xamante ne mooy ihraam mooy almaal beneen bi mooy na daal di sol la nga xamante ne mooy ridaay wala izaar mooy ñaari yëri yooyu ñuy sol bii nag jël ko takk ko fii ba fii bii nag takk ko si wàcce suuf ñaari yooyu su ko defee rek yooyu soo ko bàyyi tamit su di jàppal ne tuur la nga xamante ne mooy deret soo ko bàyyi ba diggante bi nga xamante ne mooy ñeexaat bi ne dégg nga daal di ko def di jàppale tuur deret parce que yëpp sunna la su ko defee foofu la ñuy yem incha allah bu ko defee waaye xaaral ñu may wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ñaan yàlla yàlla def ñu sutura ba ñu mën a dem ak ci